zalika loolu taxfifun ak wayafal la min rabbikum bàyyee ko seen borom wa rahmatun yërmande la fa man yatada waaye ku jéggi na dayoo ñu rey sa mbokk nga bañ caa yem rek yow toppa di rey di dem waaye léeg-léeg nit du am sago Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab keroog biñ jamee baayam Umar ibn al-Khattab ca jàkk ja balaa ñoo xam ki ko jam Abdullah ibn Umar jam na fukki nit ak ñeent ñu door a jàpp ki jam baayam mu ne léeg-léeg nit ki du am sago buy def loolu waaye yàlla dogal na ñoo ñu deewuñu de fa man i'tada ku jéggi na dayo ba dali gannaaw loolu fa loo ñeel na ko azabun mbugal alimun mu daay ji métti de wala kum ñeel na leen xayaatu nag dund fil qisaasi ci fayu yaa ulil albaabi yéen borom xel yi sell yi laallakum booy yéen te taqoo na ngeen ragal yàlla de bay na loolu mu ñëw ci wasiya ayatul wasiya ulamaaw tafsir ñoom ñëpp dañoo juboo ci ne mansuuxatun bi ayatil mawaris aaya bi dañ ko daan jëfandikoo atte bi nekkatul jàng mi des na ci ñi nangu naasix ak mansuux waxu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñëw folli ko aaya ji lu muy wax daf ne woon nit bu feebaree ba tiit ci boppam na dénkaane maanaam mu ne su ma dee nañ jox diw nangam diw jox leen ko nangam diw jox leen ko nangam kon daanañ ko jëfandikoo bi aaya miraas ji ca kanam wàccee ñu folli ko yonent bi ne inna laa qad ataa kulla di xaqin xaqahu fala wasiyata li waarisin loolu la yonent bi wax léegi yàlla indi na aaya miraas ku nekk jox na ko droit am ci li muy doon kon ku nar a doon kenn du ko dénkaane nit bu ne su ma dee jox leen sama doom diw wala sama rakk diw nangam nangam te kooku war a doon bu dee sharia da koy firi ndax la wasiyata li waarisin bu fekkee kooku du doon nag mën nañ ko jox loolu moo tax ay mbokk maanaam ay frère ki jege ñaale nañu jëriñante wala ñu joxe dénkaane balaa ñoo dee su loolu amut bu ñu amee doom lu ñu fa bàyyi lu mu bari bari seen mbokk jooy rek lay am lay desee waaye du ca laal dara nee na kutiba dogaleef na farataaleef na aleykum ci yéen isa xadara bu teewalee almawtu dee ahadakum kenn ci yéen ay feel yu bari la yàlla boole am na ci seen faayil ñëw yi seen faayil nekk ci kanam in taraka ndem bàyyi na xayran alal xayru foofu maal lay firi ndax almaalu xayrun alwasiyatu dénkaane kutibaa ngi nii mabni lil majhul soxla na naayibu faayil am moom mujj ma nga ne le mooy alwasiyatu isa xadara fiil la nasab na ahadakum soxla na faayil mawtu moomule mooy faayilam kon mawtu ci xadara la wasiyatu ca kutiba la donte kële moo njëkk kee mujjit moo tax mu ne kutiba farataaleef na dogaleef na aleykum ci yéen ida xadara bu teewee ahadakum kenn ci yéen almawtu dee in taraka ndem bàyyi na xayran alal alwasiyatu dénkaane lil walidayni ñeel ñaari way juram wala aqrabina ki jege ñaaleem mooy ñu mbokkal ndey ak baay bil maaruf ci njëkk nag rek xaqan lii dëgg la alal muttaqina war ñu ragal yàlla fa man baddalahu bu fekkee ne aji dund ji dee na lam ne woon nañ ko jox ak diw ak diw ak diw am ku ci def doole ba dindi ko fa man baddalahu ku ko soppi baadama samiuhu gannaaw bu mu ko déggee fa innama ismuhu naka bakkaaram soppi ba ala ladina war na ci loosu ñi nga xam ne yu baddiloonoo ñoo ko soppi de inna laa naka yàlla samiun aji dégg la aji dénkaane ja bu muy dénkaane alimun aji xam la ki fi des li mu nar a def fa man xaafa ku ragal na min moosin ci ku ñu dénk moosin majroor la gaa waaye jar gi du feeñ ndax lisim bu fekkee ne dafa raggee yaa te di nakkira
waxtu rafaa wi ak waxtu jar wi du génn dañ koy nattale ci yaaju ñu dagg xasaf ko waaye dañuy tanwiin lu jakk mujjuñ xasaf googu dañuy tanwiin lu ko jakk ci kasara looloo tax mu ne min muusin bu ne woon it jaa moom muusin lay wax wante bu nasab ga dikkoon day feeñ bu ne aataytu muusiyan loolu moo tax mu ne fa man xaafa ne min muusin janafan mu ragal ci jëng aw isman wala bakkaar xam na ne kii muy dénk ragal na ne daal jubut mu ne xaaral diw demal jël nangam diw demal jël nangam mu defaral boppam balaa moo dee faas laa mu yewenal baynum seen diggante falaa isma det bay di benn xeeti bakkaar xale yi di war ko ci loolu inna laa nak yàlla gafurun aji bale la mu rahimun aji yaram la mu bay na loolu mu ngi ñëw ci koor jaamu yàlla la guy tàggat ak ruuxu waaye nag fait négatif la ci bakkan moom koor benn fait négatif la ci moom amalun salbi ala nafs bakkan bëgg ci dara laa bëgg a wax waaye dafay tàggat ak ruuxu nee na koor day waajal bakkan waajal nit pour mu ragal yàlla koor day tax nit ki mën a fuglu yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu koor dafay yar namma nammi nit koor dafay miinal nit ki di ko tàmmal muñ koor day tax nit ki mën a yenu ay metit loolu moo tax yonent bi ne koor mooy genn wàlli muñ koor lu metti la ci bakkan koor dëggam nag lu metti metti dëgg la ci bakkan bi ndax danga koy xañ lépp li mu doon bànneexoo moo tax alquran bu mu indee koor dafay def ak ñun talatuf maanaa wax ju nooy lay tàmbali ndax xam na ne koor lu metti la muy nooyal di leewaayu di wax ndax teleete ni mu méttee nu nangu ko dafa njëkk a wax ne su méttee it du yéen laa ko njëkk a tegoon naa ko xeet yu jëkke yu ñu muñ kooku talaatuf la ak ñun mu teg ci ne ndax am yàggut lu mu bari bari fanweeri fan la ay fan rekk la yu ñuy lim di nooyal ndax ñu nangu ko mu teg ci ne te ku feebar sax wala muy tukki mën naa ñàkk woor ba weer wala mu dellu si mu teg ci ne ki màggat lool wala ko am feebar bu wérul ba bu wooree nar caa dee sax kooku day natt joxe fidya waaye wóor lawuma ko yii yëpp talaatuf la alquran di def ndax ñu nangu ko loolu moo di koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nit ñi xamoon barke ak njariñ li nekk ci weeru koor kon dinañu mébét at mi yépp nekk weeru koor wala genn wàlli at mi koor nag warul lu mooy ki ci am kàttan mooy ki man ci wér ki ko àttan kuy tukki su ko mënul booleeg woor bu mu woor na leb ku wopp su ko mënta booleeg koo woor na leb bu wéree mu fay bu wérut wala muy feebar bu dul wér mu xam ne day jotu rek ñi feebar ak tukki kooku boole ko koor coono bu metti la mën naa indi alku te yàlla buggut ci ñun lu mooy lu yomb moo tax mu ne nañu fay war na leen ki ci munta nga xam ne du mën a fay mukk nag kooku day jotu tukki mooma nag demal ci fuqaaw yi ñoo lay wax nu muy toll waaye fii moom du ca àgg daf koy bëmbëstën am na ñu wax juróom-ñett fukki kilomètre ñu ne
juróom-ñaar fukk fidya nag koo xam ne itam dafa mage wala estomac bu dul wér la opéré nañ ba sonn mënuñ ci dara wala koo xam ne dafa mage wala boog dafa am feebar boo xam ne su xiifee day bëgg a alku wala bu wooree balaa ngoon mu tëdd ñu koy sotti ndox ak fa leen yóbbu hôpital ndax du mën a muñ xiif wala mar kooku du woor ndax loolu dafa taqoog moom kooku day jotu moom la alquran di wax ci biir moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran kutiba farataaleef na tegeef na aleykum ci yéen siyaamu koor loolu de métti na mu ne warul métti nag kama kutiba naka farataaleefee koor ala alladina ci ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon ci xeet de yahud yi daanañu woor nasaraan yi daanañu woor rome yi daanañu woor égyptiens yu njëkk yi daanañu woor grec yi daanañu woor te l'islam taxut chinois yi sax buñ daan song sanam noonu dañ daan woor kon nag kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquun yàlla ne laallakum boo yéen tattaquun a ngeen ragal yàlla taqwa moom ci koor la nga koy amee de ayaaman ay fan la maadudaatin yu ñu lim fa man kaana ku nekk na minkum ci yéen maridan di aji wopp aw ala safarin wala mu nekk ci jinaahu safar fa iddatun war na mu wuutal ko min ayaamin ci ay fan uxara yeneen su ko neexee wa ala ladina war na ñi nga xam ne yutiquunahu danañ ko attan ak coono buy bëgg a génnee seen bakkan fidyatun jotu taamu miskin jalaalayni rahimahumullah jalaal dafa wax ne nañ fi nattale laa wa ala alladina laa yutiquunahu boo amee jalaal loolu la fay bind ñi nga xam ne mënuñu ko loolu la koy firee or jarutoon nattale laa ndax ataaqa yutiqu ay faalahu bi juhdin jahidin yakaadu yamuutu fihi ataaqa yutiqu mooy loo xam ne def nga ko xaw caa dee kon jarul laa wa ala alladina war na ñi nga xam ne yutiquunahu mën nañ ko ak kattan loo xam ne danañ ca xaw a dee war na leen fidyatun jotu ñu ñàkk woor mooy taamu miskin leel ay miskin de fa man tatawaa ku coobarewu na xayran aw yiw fa waloolu xayrun moo gën la woo ñeel ko maanaam buñ ne bés bu ne benn mudd nga def bés bu ne ñaari mudd looloo gën ñettu ki woon nag waa anta soomoo ak feebar bu ndaw ba boo ko mënee boole koor wala tukki ma soo ko mënee boole koor waa anta soomoo yàlla ne su ngeen wooroon xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam loolu de ndax fay koor dafa metti kon bi ngay tukki boo wooroon moo gën de feebar bi it buy bu ndaw nga mën koo boole koor moo gënoon ndax fay neexut de shahru ramadan weeru koor lazi mooy weer wi nga xam ne unzila la wàcce na fii ci alquran koor a nga wàcce ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga ca ba ñuy waaja xare badar ci la koor wàcc moo tax ñu ne xadijatu wóorut ndax koor fekk ko fi moom màkk la génne àddina te gannaaw gàddaay la koor ñëw mu ngi wàcc ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru baraxlu ci guddi bët set weer wi xëy ñu teg ci ñaari fan rek yonent bi woor ñëpp woor alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu ne juróom-ñeenti weeru koor la woor wala juróom-ñett dal di génn àddina buur ne weeru koor nag mooy weer wi nga xam ne bu fekkee ba da nga koy wër ci weer wi dafa mel ni dañ ko am ñuy laaj luy ramadaan mu ne lesi mooy bi nga xam ne unzila wàcceef na fii ci alquran ci lañ wàcce alquran hudan mu nekk dim njub li naa si ñeel nit ñi wa bayinaat mu nekk di luy biral minal hudaa ci njubal furqaan tey teqale dëgg ak fen fa man shahida ku fekkee na fa man shahida ku teewe na fa man shahida ku gis na minkum ci yéen shahra weer wa fal yasumu na ko woor de képp ku gis te rute la wala nga fekk mu fekk la fii wala nga dégg ko nga am ci xibaar na nga ko woor wa man kaana ku nekk na nag maridan di aji wopp aw ala safarin wala mu nekk cim tukki waxoon na ko ca gannaaw waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk moo tax mu baamtu ko waaye fasaadi taxut waxoon na ca gannaaw ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin mu ñëwaat ne wa man kaana maridan
andiwut léegi minkum aw ala safarin fa iddatun war na mu wuutal ko min ayamin ci fan uxara yeneen de yuridullahu bëgg na yàlla mbin bikum ci yeneen yusra jàppandi loolu ulamaul bayaan indi nañ ci ak leeral moo di ne bu ñu waxee ne altine ji ñëw mooy fan bés bu jëkk ci weeru koor nga leb ko ndax dangaa tukki léegi danga ko fayaat bu koor gi jeexee wante altine jooju njëkk ci weeru koor du dellu seeti mukk beneen fan rek nga woor looloy fa iddatun min ayaamin uxar uutal ko yeneen i fan rek sharia la ko teg waaye jooju moom raw na la fani weeri koor moom bu la ci raw boo ko lebee itam sharia teg na la fay waaye yooye moom raw nañ la ngay wut yeneen rek fa iddatun na ko wuutal rek min ayaamin ci ay fan rek uxara yeneen waaye yee moom raw na yuridullahu bëgg na yàlla bikum ci yéen al yusra ak yombal wala yuridu bëggul bikum ci yéen al usra ak jafe de wali tukmilu ak ngeen matal al iddata lim ba mat wali tukabbiru ngeen màggal laa yàlla ala ma adakum ngi lim leen jubal wala lakum booy yéen tashkuruna ngeen sant yàlla de waaye bàyyi na loolu waaye bàyyee gudd li aju ci biir koor mooy waxtu wu ñuy jàppoog waxtu wu ñuy bàyyi lekk ak naan guddi gi ak njëlgeeg ñu demee ni ki noonu am na ñoo xam ne duñ def lu muy déglu kii nodd bu salaatoo rek ñu ne bàyyi lekk ak naan jot na waaye yonent bi nee na woon guddi gi di leen lekk di naan bu leen déglu Bilal ndax Bilal day nodd ci digg guddi ci njël gu jëkk lay nodd rek salaatu loolu mooy tazin na ngeen bàyyi nag ibnu umu maktum moom balaa nodd dañ ko naan góor gi bët set na mu daal di taxaw ci biti yuuxu rek dal di salaatu mu ne kon bu leen déglu Bilal inna di filley xaar leen ba ibnu umu maktum nodd moom bu noddee rek fajar ñëw na ngeen bàyyi lekk ak naan loolu mooy sunna léegi rek am na ku ne ma dama doon woor ma dégg seen jumaa ji salaatu rek ma bàyyi ne duma lekk naanati ma toog lu yàgg julli wuñu ma ne waaw ñun sun jumaa noonu la ñuy def dañuy salaatu bu julli desee fukki minute ak juróom ndax ki doon lekk gaawtu ki doon waaje julli jàpp gaawtu ñu muñ makkit noonu la ak Medina danañu nodd lu yàgg salaatu nit ñi di kër kër yi lu mat 15 minutes 20 minutes ñu door a mën a julli ndax nodd loolu lay jëriñ waaye boo toogee ba fajar ji ñëw nga door a salaatu daanaka amatul njëriñ ndax ku waajit léegi raw nañ ko loolu moo la sharia di àtte ci guddi koor mu ne nañ ci lekk di naan ba xàmmee rëddu weex ak fajar gi ci lëndëmu guddi gi saaba yi am nañu wax ne dañ daan jël di fanaanoo ay wéet ay wëñ yu weex ak yu ñuul boo ne ñamaas dem xool boo leen mënta xàmmee rek nga lekk naan bu bët setee ba nga xàmmee leen nag rek bii ñuul na bi weex na nga bàyyi Yonent bi ne waxuma loolu da alquran dafa wax ne ba ngeen xàmmi weexaayu fajar gi ci lëndëm ak guddi gi loolu la wax rëddu fajar la waaye du ay wëñ ndax xaytu day firi wëñ ni muy firi aw rëdd naka noonu bi koor di door a ñëw koor ci sharia bani israila ci sharia zakariya ku woor doo lekk doo naan doo wax ba jant so loolu moo doon sharia zakariya moo tax mariama ba la ko dal ba mu ko dalee ñu ñëw di ko laaj daf ne inni nazartu lirrahmani sawman tey dama wooral yàlla te sharia zakariya ku ci woor doo wax waaye suñ sharia nag ku ci woor moom daa wax waaye bul wax lu bon nag gannaaw loolu
dañ daan def ne kuy woor feeg nelawoo lekkal naanal defal lu la neex waaye boo xasee nelaw ba yeewu rek amatul lekk amatul naan loolu moo njëkkoon a am beneen bi moo di ne daaw ñu jege seen waa kër ci guddi koor ni ñuy wooree bëccëg bi noonu lañ daan wooree guddi gi itam ca waa kër ga duñu leen jege ndeke loolu nag dem nañ ci lu yàgg am ci gaa yi ñoo xam ne bu guddee ñoom duñ def loola danañ leen jege waaye dañ koy nëbb nag ndax kenn du ko fekkee Omar ibnul Xattaab genn guddi moom mu jege waa këram daal di ñëw ci yonent bi ne ko alkuna mu ne ko loo def mu ne dama jege sama waa kër ci guddi koor gi te aaye woon nañ ko kon man alkuna alquran wàcce nag ne léegi bàyyi naa loolu guddi gi moom tereetuma leen ko am na ci yéen sax ñu daan wor seen bopp di ko def di ko nëbb xanaa Omar a ko wax rek moo tax loolu lay wax nag ne yow yonent bi wa ida saalaka bu la laajee ani ci man ibaadi yi sama jaam yi bu fekkee ne yonent bi nit ñi ñëw nañ laaj la ne ana yàlla loo leen di wax leen ne fay nii man xaribun ku leen jege laa mu ñoom ñi may laaj jege naa be ujibu dinaa wuyu daawata daai woote kuy woote ida daani dem woona ma ujibu dinaa nangu daawata daai ñaan ak kuy ñaan ida daani bu ma ñaanee de ndax am na ku jege te boo ko wooyee du la dégg man nag dama laa jege ba boo wooyee ma dégg la boo ñaanee ma may la fale tajibu lii kon ma it su ma leen wooyee jëm ci topp ma nañ ma woy si wal yuminu nañu gëm bii ci man laalum booy yu ñoom laalum ndax ñoom yarshudu nañuy jub de uxilla dagana leef na lakum ñeen leen laylata siyaami guddi koor yi rafasu jotee ila nisaayikum ak seeni soxna ndax hun na ñoom kat libaasun ñooy koddaay lakum ñeen leen wa antum yéen it libaasun koddaay ngeen lahun na ñeen leen de ñii duñ mën a muñ ñii ñele duñ muñ mën a muñ ñele ñele ñooy sutural ñee ñele yi sutural ñele alimallahu xam na yàlla ne annakum yéen kuntum nekkoon ngeen balaa ma koo daganal taxtaanuuna daan wuruj anfusakum seen bopp yàlla dara rawu ko moom xam na lépp de tey nag fa taaba nangu na tuub aleykum ci yéen waa fa bale na ankum ci yéen fal aana léegi gannaaw tey bashiruhunna na ngeen jonjoo ak ñoom ci guddi koor gi wabtaxoo sakku leen maa kataba la nga xam ne bind na ko laaw yàlla lakum ñeel leen mooy lim leen ci jox de wakuloo lekk leen washrabu naan leen ci guddi koor xataa yatabayyana ba bët a biree lakum ñeel leen alxaytu rëdd wa alabyadu wadi aji weex min alxayti ci rëdd wi alaswadi wadi aji ñuul boo ko firee ay wëñ rek da ngay dal di jaaxle min alfajari ca laala moom fajar la dañoo déggut waaye yàlla ngi ci teg min alfajari ndax bi mu ne xaytul abyadu min alxaytul aswadi min alfajari laysa min alxuyuti walakin min alfajari suma atimu na ngeen woor ngeen matal siyaama koor ga ila li jëm ci guddi wala tubashiruhunna bu leen jonjoog soxna ya nag wa antum te mbir moom yéen akifuuna way sax ngeen fil masajidi ci jàkk ya tilka loolu hududullahi mooy day la yàlla fala taqrabuha bu leen ko jege ku ciy def li itikaaf xeetu jaamu yàlla la nit ki day dëkk ci jàkk ja ci weeru koor du dem këram ku ciy def loolu nag jamono jooju du mën a joteeg soxnaam ci guddi koor moom bokku ca kazalika nag noonu yubayyinu lay biral laaw yàlla ayati alquranam li naa si ñeel nit ñi laa loom ndax ñoom yattaquuna ñu ragal yàlla de bàyyi na loolu ma ngi jëm ci muamala jëflante diggante nit ñi ak nit ñi nit ki buñ ko santee ab liggéey di ko ca fay mu nangu ko na ko liggéey rek jarul mu cay laaj ak neexal jarul mu cay laaj ku ko ger taxawal fii ku ñëw ne narang jaar fii am lii bu la kenn jox lenn nga tëbal ko loolu mooy xeeti richwa daganut ci yow miñ koy jox nga di ko lekk yi waroo koo jox ndax danga ko koy tàmmal xiir ko ca bu ëllëgee mu di ko def wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seeni alal baynakum seen diggante bil baatili ci ay caaxaan wa tuddloo ngeen di sànni ngeen di gaaw di joxe biyaa ci alal ja ilal xukkaami jëm ci ñey attee
li taakulu ngir ngeen lekk fariqan ab kuré min amwaal naasi ci alal nit ñi bilis mi ci bàkkaar waa antum te yéen taalamoona yéen a ngi xam ne loolu daganut bay na loolu yasalunaka anil ahillati yàlla rod na ci alquran baatab yasalunaka fukki yoon ak juróom dañuy ñëw di laaj yonent bi muy tontu mu ngi ñëw nag ci saar yi ma lay wax si yee ca gën a bari ci saar wi nu nekk la nekk yasalunaka anil ahillati moo njëkk mu ngi nii nuy jàng si daan jotaat yasalunaka maaza yunfiquun daan jotaat yasalunaka anil shahril harami yasalunaka anil xamri yasalunaka maaza yunfiquun yasalunaka anil yataama yasalunaka anil maxiidi juróom-ñaari yasalunaka mu ngi ci suratul baqara am na benn bu ñëw ci maayida yasalunaka maada uxilla lahum am na ñaar yu ñëw ci laaraaf yasalunaka ani saa ak yasalunaka ka annaka xafiyun am na benn bu ñëw ci lanfaal yasalunaka ani l anfaali am na benn bu ñëw ci isra yasalunaka ani ruux am na benn bu ñëw ci kahfi yasalunaka an dil qarnayni am na benn bu ñëw ci suratu taaha yasalunaka an il jibaali ba ca mujj ma ngi ca saari gune ya suratu naziati yasalunaka an issaa ayaana mursaha loolu bu fekkee ne am na lu muy tekki dafay tekki ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko yónni ci xeet wi waaye mësula noppalu amuloon bëkk néeg amul fatuna amul làqatu na waxtu wu nekk rek jaam yaa ngi ko topp di ko laaj te it am nañ sañ-sañ bu baree bari ci moom pour laaj ko ndax moom la yàlla yónni ci xeet wi nit nag bu la yàlla tegee ci kanam aw xeet waroo mën a doxalem ñag seen diggante ba duñ jot si ci yow di la laaj ndax loolee nga fa nekkee loolu moo tax noonu la bëree ci alquran fukki yoon ak juróom buur ne yasalunaka anil ahillati dañoo ñëw ne ko su fekkee ne yàlla la yónni weer wi lan lay def nii léeg-léeg mu sew di rëy ba ron di wàññeeku ba yàgg gisatuñ ko lii lu ko waral bu fekkee ne yàlla la yónni danga ko xam wax ko yàlla ne ak kër boo cay dem da ngay jaar ca bunt ba albaytu ci lugal arabiya moo di ab néeg wante albaytu ci lugal hijaziya te ci ñoom la alquran wàcc nitug Makka ak Madina Hijaz bu waxee baytu ak kër la waaye du wutam néeg kon alquran bu tuddee baytu ci luxatu ahlu Makka wal Madina ahlul Hijaz kon baytu kër la ba léegi boo demee Makka dañ naan baytu fulaan yaani daaruhu aw manzilu loolu mooy luxatu ahlul Hijaz yàlla nag ne kuy dem ci kër bul pootu ko booy dem ci kër na nga jaar ca bunt ba lan la bëgg a wax ki yàlla yónni pour jubal mbindeef yi mu faj amraadul quluub yi mu defar jikkoy nit ñi mu jaamuloo leen yàlla fexe bañ wattandiku mbugalam yàlla ku ñu yónni ngir loolu soo koy laaj na nga ko laaj yu jëm ci yàlla nu ñuy jaamook nu ñuy jege yàlla
waaye waroo di ko laaj ay question scientifique mbiri xam-xam ak mbiri géographie waroo ko laaj xam nañ ne réerewu ko ndax ku yàlla yónni doo réere dara waaye nag nanga ko laaj lañ ko yónni woon lañ ko yónni woon du wut ay question scientifique donte réerewu ko kon nag loolu lay léebu ne kuy ñëw ci kër jaaral ci bunt ba kii liñ ko yónni woon du loolu door a firi moo tax mu ne yasalunaka ñu ngi laaj la anilaahi hillati ci terutel weer wi day sew kal urjun al qadim loolu lu tax muy mel noonu qul tontul ne hiya moom mawaqitu sàkkal nit ñi ay waxtu la li naa si ñeel nit ñi su teroo ñu ne koor ñëw na su terootee ñu ne wari ñëw na bu terootee ñu ne aj ñëw na de kon mawaqitu ay waxtu la li naa si ñeel nit ñi wal xaj ji ak ñuy xam ci waxtu aj lii daal moo waral weer wi di teru ak di dee lii moo ko waral xanaa tontu na ko yàlla door a yedd nag ne walaysal birru waaye bokkut ci baax nag antaatu ngeen di dikkal al buyoota kër ya min dóoriyaa ca gannaawam kër kenn du ko jógee ci pëjj ba kër yoon du ci jaar de walakin al birra waaye baax kay man ittaqa mooy ku ragal yàlla ba xam kii lu tax ñu yónni ko waatoo dikkee leen ëllëg al buyoota kër yépp min abwaabihaa ci bunte bu leen pootu wattaqullaa ragal leen yàlla la'allakum boo yéen tuflihuuna ngeen texe de bay na loolu mu ñëw nag ci jihaar ci yoonu yàlla lu ko tax a wàcc aaya boobu mu nga wàcc ci sulhul Hudaybiya wa qaatilu fi sabilillah ba ca yuhibbul muhsinin loolu ma nga wàcc ca sulhul Hudaybiya yéefar yi ba ñu tere yonent bi mu jógee Madina jëm si Makka ne dafa nar bu ñëwee def umra ba mu ñëwee ñu tere ko ne ko da ngay dellu ñu yëwee noonu nag ne bu déwénee nga dellu si ñu bàyyi la kaaba gi nga def lu leen neex ci déwén si yonent bi waaj loolu lañ tuddee umratul qada waaye gaa yi ne arab day mënu la tukki sans ngànnaay kon nañ yóbbaale ay ngànnaay yu ndaw rek muy xaddaasi mooy paaka boobu nga xam ne ëpp na paaka agut ci jaasi arab lu mu ñàkk-ñàkk ngànnaayu takk loolu mun ñu ne kon nañ yóbbaale yu ndaw rek ndax mën nañoo dem bàgg kat Quraysh lam waxoon ne dañuy bàyyee kaaba gi ñu tereetuñu ko comme niñ defoon daaw loo noonu la ñu génnee loolu ba ñu génnee nag ci la yàlla wax ne ndaxam foofu réew la muñ araamal xare xurum la weer la wuñ xaraamal xare waaye bu ñu dalee ci seen kaw fayu leen xeexu leen da ngeen a fayu loolu lay wax ne wa qaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla lazina ak ñi nga xam ne yu qaatilunakum danañu xeex ak yéen wala taatadu bu leen tooñ bu leen jéggi dayo inna laa nag yàlla laa yuhibbu du fay almu'tadina ñi nga xam ne ñooy tooñ di jéggi dayo de waqtuluhum rey leen yéefar yi xaysu saqiftumuhum fu ngeen leen jekkoo ba tuf leen wa axrijuhum génne leen min haysu axrajakum fu leen génnee bu leen génnee fayu leen ndax wal fitnatu fitna ashaddu moo gën a tar moo gën a metti min al qatli ci rey wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak ñoom indal masjidil xaraami fa makk nag ca makk nag bu leen fa xeex na ngeen xaar rek xatta yuqaatilukum ba ñoom ñu xeex ak yéen fii ca makk fa in qaatalukum bu ñu xeexee ak yéen faqtuluhum rey leen kadalika nag noonu jazaawul kaafirina loolu mooy payug yéefar de fay nin taxaw bu ñu daytaloo fay ne laa nag yàlla gafuurun yàlla aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen de wa qaatiluhum da ngeen xeex ak ñoom
xataa la takoona ba du nekk fitnatun fitna wa yakoonu nekk diinu dinillahi ñeel yàlla fay nin taxaw bu ñu daytaloo fala udwaana déet ak noonee ila ala zalimin lu may ñi nga xam ne ñoo tooñ de ashaaru weer alxaraamu wii xaraam xare dëgg la waaye bu ñu dalee seen kaw fayu leen fekkee weer wi xaraam na xare ba waruñ cee xare ñoom it waruñ cee xeex ak yéen ndax ashaaru weer wi alxaraamu wii xaraam xare bi shaari ma ngi tolloog weer alxaraam wi xaraam xare te ñoom ñoo ci xeex de wal xurumaatu ay xorma nag qisaasun fay war na ca fa man ictidaa ku tooñ na ba jéggi dayoo aleykum ci yéen faatadu na ngeen jéggi dayoo ba tooññar bi aley ci moom mislama tada kem ni mu jàggate aleykum ci yéen wa taqulaa ragal leen yàlla waala moo xam leen ne anna laa nak yàlla ma almuttaqiina ànd naag ñi ragal yàlla wa anfiqu dundale leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala tulqu bu leen sànni bi aydikum seeni loxo ila tahlukati jëm ci alku mooy bu leen xaru wa ahsinu na ngeen rafetal inna laa nak yàlla yuhibbu dana fay al muhsinin ñu rafetal ji de mu ngi ñëw nag ci attee yu aju ci aj waatimoo matal leen alxajja aj wal umrata ak umra lillahi ñeel yàlla fa in uxsirtum ndem fegeef na leen ndem takkeef na leen ba munu leen a matal aj te umra te xaarmaloon ngeen kon na ngeen yewee ku foofale rey seen hadyu moo tax mu ne fa mastaysara ak lépp lu jàppandi war na minal hadyi ci hadyu wala taaliqu bu leen wat ruusukum seeni bopp nag xataa yabluga loone ba te jotee alhadiya maxilluhu bérébam ba kon nag da ngay rey dal di watu fa man kaana ku nekk na minkum ci yéen maridan di aju opp ba tax mu watu wala mu def lu ñu aayee aw bihi wala nekk na ci moom azan ak lor min rasi ci boppam am na lu ko ci dal xaañu na fokk ñu wat kawar gi ko wër kon dagg nay kawar dafa xarmal fa fidyatun war na ko jotu min siyaamin moo xam koor la aw sadaqatin wala da koy saraxe aw nusukin wala gàtt bu muy rendi di ko jaamu yàlla fa iza amintum su ngeen amee sécurité nag ak kóolute kon da ngeen aji na ngeen dem tawaafi fa man tamattaa képp koo xam ne xéewu na bil umrati jiital umra ilal hajji door cee teg aj def na umra yeweeku door a xarmal aj loolu moo di tamattu kooku fa mastaysara war na ko lépp lu jàpp ni minal hadi ci aj de lépp lu jàpp ni nag waxut ak ganaar de daf ne gëlëm ak nag ak xar ak bëy lu ci jàppandi looloy fa mastaysara minal hadi fa man lam yajid ku amul loolu nag nan lay def fa siyaamu salaasati ayaamin war na ko mu woor ñetti fan fil hajji ci waxtu aj maanaam bu xasee àgg réew ma rek xam ne moom du am hadiyu na tàmbali di woor ñetti fan bu ñibbisee mu woor juróom-ñaari fan ya mu sabatin ak juróom-ñaar ida rajaatum ndem dellu si ngeen ki ñu doon jàngal mu ne yàlla bàyyiwul dara donte yonent bi yónnewuñ ko pour ay question scientifique it terewut lu nekk dana ko indi mu ne gis nga calcul ak mathématique foofu yàlla nga ko fiy jàngale ndax def ne juróom-ñaari fan ñetti fan ca aj ga juróom-ñaari fan ca bu ñibbee mënoon na ca yem waaye de ma ngi additionné di ko boole mu ne tilka ñett ak juróom-ñaar mu ne asharatun fukk la kaamilatun yu mat de daf ñuy jàngalin loolu war naa mën a am de daalika lool li man lam yakun képp ku nekkut aluhu ñooñam xaadiril masjidil haram ñu nekk di way teew fa makka maanaam képp ku dëkkul makka kooka bu defee tamattu kooku mooy rey hadyu waaye ña fa dëkk ak ña fa nekk ak ña fa sax ñooñu ñu loolu warul leen de wa taqullaa ragal leen yàlla waala moo xam leen ne anna laa nak yàlla shadidul iqaabi ku tar mbugal la ni mu bëree yërmande noonu la mbugalam taree de alhajju aj ashurun ay weer la maalumaatu yi ñu xam mooy wari diggi ak fukki fan yi tabaski fa man farada ku farataal na fii ne ci ñoom alhajju aj bee xarmal fala rafasa bu mu jotee ku jigéen bu xarmalee wala fusuqa bu mu génn ak topp wala jiddaala deet ak dàgg sant fi laa ji caaj wa ma tafaalu lépp lu ngeen def min xayrin ci xeetu yiw yaalamu wallaahu xam na ko yàlla wa tazawadoo yóbbalu leen fa inna xayra zaadi naka ngeen ji yóbbal taqwa mooy ragal yàlla wa taquuni ragaleen ma yaa ulil albaab yi yéen borom xel yi sell de laysa aleykum warul leen junaaxun bakkaar an tabtaxu ngeen di sàkku fadal ngeneel min rabbikum seen borom de da nga gis ku yaay ji màkk ne dama bëgg jënd marchandise ñu ne ko loolu saaj bu njëkk la doo ko ci mën a def yàlla waxul loolu de daf ne laysa aleykum junaaxun an tabtaxu fadal min rabbikum bu ngeen mënee kay di sàkku ngeneel bu jógee ci yàlla muy jaay ak jënd am lu ngeen ci am kenn réew la ko ci aj gu njëkk gu mujj ci yem fa iza afattum
bu ngeen defee ifaada muy bëbb min arafatin bu ngeen jógee arafa fazkurullah na ngeen tudd yàlla indal mash'aril haram bu ngeen jógee arafat na ngeen jaar mash'arul haram mooy jàkku muzdalifa wazkuru na ngeen fa tudd yàlla kama hadakum ngir lim leen jubal wa in kuntum naka nekkoon ngeen min qablihi njëkk mu leen di jubal la min ad-dallina ci way réer ya suma afidu bu ngeen jógee nag muzdalifa ba jaar mu nan jëm leen makk rek ngeen defi tawaaful ifaada afidu na ngeen wëri na ngeen bëbbi min haysu afaada fu fi bëbb na naa su nit ñi wastaxfirullah na ngeen jéggalu yàlla lu bari inna laa nak yàlla xafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen